حياتي وزواري لذات بكوني عند المحسن الزواري يا ذا البشارة بالحياة والزواري لذات بكوني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nanu maase ne alhamdulillahi rabbil aalamiina alhamdulillahi rabbil aalamiina alhamdulillahi rabbil aalamiina wassalaatu wassalaamu ala nabiyillah. jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa. maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaka ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul ki nga xam ne soob na sunu boroom mu jox ko cërub lislaam bu rëy samp ko it muy jëwriñi Sëriñ Tuubaa ju mag yàlla na fi gën a yàgg nu ànd ko ak moom mottali ay yéeneem la di ay yéeneem ak i mébétam ak i xemmem téefam lépp mu def ci luy ndamoo jamono mu def ci luy ndamul jamono. noo ngi leen di sant nag bu baax a baax. sant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci waa téere bi Sëriñ Isxaaqa moom lañ ci jiital mu ànd ak i doomam ak i taalubeem ak jàngkat yi nga xam ne ñoo ŋànk téere bi ñoom ñépp sëriñ bi mi ngi leen di sant te di leen ñaanal bu baax te ngeen xam ne gis na seenu taxawaay donga yi ñi nga xam ne ginnaaw yàlla bu lii taxawee nii ci seen pastéef la ci seenug teew ci seenug teewlu ci seenug teewal mu yooyoo daje jataay bii jekk yooyu nag yàlla na gën a yàgg. di sant taalibe yépp nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ña nekk ca bitim réew ma nañu xam ne seen jëf yépp agsi na. sëriñ bi mi ngi leen di sant di leen ñaanal mi ngi ñaan sunu boroom ngeen ñibbisi ak jàmm fekk fi jàmm akuk dolliku. di sant nag donga yi nga xam ne ñoo laxasaayu nekk ci biir bëgg jaam ñi mu bëgg jàmmi mbooloo mi ak seenug dal. tubaarkalla alhamdulillahi rabbil aalamiina. ndax tàkkusaan ga jëkk ci weeru koor wi ak tàkkusaan ji téere bi jeex gisuma fii lenn loo xam ne nii ci kenn ci ñoom lu mu wërta def la lu wuute ak worma ji mat na sëkk teggi ni mat na sëkk alhamdulillahi rabbil aalamiina. ñu sant nag sunu bokk yi nga xam ne ñoo yore jumtuwaay yi ñii di wone ñii di dégtal ñoom ñépp dara manki wu ci tax nañu ka bëgg a teewlu te teewut ma ngay gis ma ngay dégg. kon nag alhamdulillahi rabbil aalamiina. sëriñ bi mi ngi leen ci sant bu baax a baax di sant nag taalibe yépp xam ne seen jëf yépp li ci ëpp lépp agsi na. ñi yóbbante nañu xam ne li ñu yóbbante agsi na. ñiy génne ci seeni poos nañu xam ne li ñuy génne génnul téere bi. kon nag ñoom itam jërëjëf sëriñ bi mi ngi leen di sant. dellu si nag di sant suñ mbokk góor ñi mbokki buur yi ndax fi mu toll ñu ngi ci biir waaye boo xoolee koo ci xamut doo xam ne kii nàngam la. loolu lépp war ma la ci war may sëriñ bi. ñoom itam jërëjëf yàlla na leen yàlla jubóole ak seeni kilifa defal leenu yokku defal leen jàmm. ñu dikk nag ci sunu bokki bopp yi
Serigne Abo Baraka ak waa kër Serigne Fallou noo ngi leen di sant bu baax xanaa gën a yeesal rek ak ak fedd li ndax la nga xam ne moom la seen mag ya tàmbali woon day ca seen baay ba Serigne Bassirou boo fekkee woon loola fekke lii xam ne ñi ko yor waccuñu ko ndax yokku na gën naa yaatu yéen ñoom itam jërëjëf sëñ baa ngi leen di sant bu baax di sant suñ boobu bopp ji di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo moom Cheikh Mouhamadul Moustapha di sëtub Cheikh Mouhamadul Moustapha nu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ndax am na fu mu toog am na fu mu dem waaye bu waxtu wi jotee léppam da koy bàyyi dikk fii te doo ko xàmmeek donga yi laxasaayu ne ci liggéey bi te su ko neexoon mel na ñëpp kon nag noo koy sant bu baax di ko ñaanal mu gën a yàgg suñ borom dolli ko suñ borom dolli ko jubóole ki kilifaam jubale koog mbooloo mi jërëjëf Serigne Touba di ñaan nag cant yi Serigne bi nee na mi ngi koy yeesal ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw di fi indi ay ñam ñu di Baay Faal seeni kilifa yebal leen fi nee na day nañu xam ne seen kilifa yi leen yebal lañ leen yónni agsi na yenniku nañu ko tasaare nañu ko te ñam yi wasaaroowul kon nag jërë ngeen jëf di sant nag bépp seex boo xam ne nii seexi Serigne Touba lañu liggéey ba ñuy liggéey fa ñu féete ñoo ngi leen cay sant bu baax ñaan suñ borom mu gën koo yokk bu baax a baax yow nag Serigne Abo ñoo ngi lay nuyu yaag say rak ak say doom ak say sët ak njaboot gi nekk ci seen gannaaw ndax day la seen mag ja bàyyi woon ndono loolee day dundal ngeen ko bu baax yaatal ngeen ko bu baax kon nag na ngeen xam ne wóllëre woowee nga xam ne moom la mag ña amoon noo ngi koy fas yéenee fedd li ci yéen di ko wéyal nag bu baax di ñaan sunu borom mu dolli leenug wér dolli leen xéewal dolli leen dëgëral sunu lislaam dolli nu sunu pas-pasu taalube sàmm nu sàmmal nu jërë ngeen jëf na ñëpp nangu ñaan na ñëpp tàllal te wax amiin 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 nañ raayoo amiin
حتوت للخبير الخبائر من أولي وعن ودوني حجاد بسفري علمت كل له عبدا له أبدا mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew ci bitim réew gis ngeen ginnaaw bi nga xamee ni kaddu yi wàcc na mu am solo lool gis ngeen liggéey bi Cheikh Moussa maa ngi lay ziare bu wér a wér yaakaar naa ne yaa ngi en direct fii ci Njaaréem yow nag ku la xam-xam la ak Cheikh Moussa Mbacke Mouhamad nga yor kàddoom waaye pàkk bii di Njaaréem it nga bari loo ci mën a wax lool ci taarix ni nga dundee Foulkou bi tey ak loo gisee Foulkou bi ak liggéey bi. bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikh al Khadim waaw jërëjëf noo ngi leen di ziare baax Foulkou bi day loo xam ne lu màgg la lu tedd la ndax jataay bi ne day jataay bu jafe boo xam ne ñëpp dañuy toog di jànk si de Sëriñ Tuubaa yi di ko teewlu di ko dund loolu day lu jafe-jafe waaye day loo xam ne ngëneel li kenn xamul nu mu toll Cheikh Moussa Mohamed bi nga xam ne nag moom la ñu àndal kenn ku ne xamoon na diggante Cheikh Mahamadou Bachir mu tëdd ma ak Serigne Modou Moustapha diggante Serigne Cheikh Mbacke ak Cheikh Mahamadou Bachir loolee nag moo dox ba agsi ci moom muy fedd li kóllëre googee ak jàpp googee ndax ku ne xam ne fii Serigne Cheikh Mbacke dafa daa woore daana fi jiite jullee it gi moom nag mu ba seeni sàmm loola loolu moo waral jéegoom yi waaye nag bëggu bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg xasida yi ak bëggum bëgg lu baax itam tax na ak xam gum xam barab bi ak ni nga ko waxee nga xam ne day al boqaatul mubaarak yow Sëñ